أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. mbokk yi ñu ngi leen di ziar di leen baalu àq di leen baal àq yal nañu yàlla boole jéggal. mbokk yi di wax ne dellusiwaat nañ rek ci shahru ramadan al mubarak suñu leçon yi nga xam ne moom lañ toppoon. bala ñuy commencé nag ñoo ngi ñaanaat rek suñu borom subhanahu wa taala mbas mi nga xam ne moom la fi wàccee ci réew mi yal na ko suñu borom subhanahu wa taala yal na ko fi génnee ba yàlla buñ ko déggati fenn yal nañu yàlla musal ci jàngoro jile, yal nañu yàlla aar, yal nañu yàlla sàmm, yal nañu yàlla suturaal képp koo xam ne mu ngi ci àddina bi. ñi nga xam ne dal na leen tamit yal na leen yàlla saafara, ñi nga xam ne ñàkk nañ ci seen bakkan yal na leen yàlla yërëm, yal na leen yàlla jéggal. di delluwaat rek di ñaanal suñu médecin yi encore, yal na leen yàlla aar, yal na leen yàlla suturaal, yal na leen yàlla musal, te yal na leen yàlla gën a yokk dëgër, yal na leen yàlla gën a yokk xolu muñ, ndax bàyyi nañ seen lépp nag topp rek nag ci malaati rek ndax lisaan sonn ci lool, waaye lépp luñ ci sonn rek yal na leen ko yàlla fay. damay wax toujours yàlla kum namm la fay du la liggéey lool, kon ñoom it yal na leen yàlla aar taxaw leen ñoom ñépp nag, yàlla taxaw seen njaboot gi, yàlla may xolu muñ seen njaboot gi yépp nag bi barkat rasul sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi xam ngeen ne keroog nag bi ñu ngi tàqalikoo woon ci saraxe ci weeru koor bi. xam ngeen ne mbokk yi suñu sallallahu alayhi wa sallam dafa wax mu ni sarax bi gën ci sarax yi mooy saraxe ci weeru koor bi. kon ak rafetal tamit ci weeru koor bi, lépp loo doon def ci lu rafet rek bu weeru koor bi ñëwee tamit nanga ko gën a yokk di gën a rafetal tamit ci weeru koor bi. waaye loo daan def ci lu baax rek bu weeru koor bi ñëwee tamit nanga ko gën a yokk. loolu lañ doon waxtaane bii paase. xam ngeen suñu sallallahu alayhi wa sallam tamit wax na mu ni képp koo xam ni dogloo na ko way aju or, képp koo xam ne nit woor na mu dogloo ko mu jox ko lu mu dogee bi maanaam, nee na kooku de dina am comme tiyaaba ka mu dogal ba pare, kooku tiyaaba jam am ci weeru koor bi dina ko am, waaye du yàq tamit ci tiyaabaam dara. kon nañ def la tout, même bu dee tàndarma nga jël jox ko mu dog rek suñu borom subhanahu wa taala dina la fay comme kooku fayam ba pare te du yàq ci sa bos dara. mu xaat mu ne képp koo xam ne jox na nit mu dog, moo xam lekk la wala naan la, nee na kooku de te liñ ko jox noonu mu doon lu dagan ci moom, nee na kooku diiran weeru koor bi yëpp malaaka yi yëpp dañ koy ñaanal, dañuy julli ci moom bi maanaam dañ koy ñaanal weeru koor bi yëpp. nee na rawatina nag bésu laylatul xadr bi ñëwee jibril ci boppam moom mooy wàccal boppam di julli ci moom ay di ko ñaanal. kon mbokk yi dégg ngeen loolu. kon nañu xool lu ñu am lu nekk nañ ko bokk ak suñu mbokk yi. am na ñoo xam ne nag macha allah seen wargal dañu ngi koy def, wallaahi lu ñu am rek dinañ ci génnee loo xam ni dañ koy séddale. loolu de ku xamoon tiyaaba ba ci nekk, wallaahi kenn du la ko dàq, waaye tamit de am na ñoo xam ne tamit yor nañ de, waaye pour ñu génnee problème la ci ñoom. loolu bari na trop, dangay yor ba mu des, mais dangay yaakaar na xëj na boo ko joxee kan ko jox ëppalee la ko. loolu nag ci mbinde fi la bokk de, dafay mel ni nay nag, te nay baaxul. xam ngeen ku nay ku sori yàlla la, ku sori nit ñi la, waaye ku jege safara la. kon nañ yàlla ñu yàlla musal ci nay. alal nag dafa metti, dafa sax ci xol. li olof yi di wax naan alal ci karaw bakkan la, boo buddee day metti. loolu de moo ci nekk, waaye loolu mooy waral nag nay gi ngay yaakaar ne boo ci génnee dara rek ndeysaan jeex na ba pare. du noonu. nit dafay tabe, ab jullit dafay tabe, lu mu am rek bokk ko. waaye jullit bu tabewul moom dafay daldi nay. joxe metti na de, waaye nga bës sa xol rek génnee ci li nga am rek di ci coppate rek di ci joxe, di ko séddoo ak ñeneen ñi. kon
képp koo xam ni yaa ngi leel daal aji woot di nga am ko tuyaabaam te du yàq ci tuyaaba ji dara. mu waxaat mu ni kon xoola rek ay malaaka wàcc di la ñaanal di julli ci yow loolu dara daax ko. kon nañ leen góorgóorlu bu baax a baax ci loolu. kon lépp luñ doon def ci lu baax rek lépp luñ doon saraxe rek yàlla na nga def ne weeru koor bile yàlla dafa def ne weeru koor bile lépp loo daan def ci lu baax rek na nga koy yokk ci weeru koor bi te xam ne lu mu la ci daan fay rek daf koy doubler ba bul xam yow nu muy toll. te mbokk yi kenn mënul assurer boppam ne di nga jaamu yàlla lim la sant te ba mu gërëm la ci ba jéggal ci yóbbu la ci àjjana. kon lépp lu ñu wax ne lu baax la rek yow na nga ci góorgóorlu profitoo ci ba am ci loo xam ne macha allah ndax weeru koor bi dafa gaaw lool. xool leen tey ji ñaata fan lañu am dafay mel ni luy daw kay. weeru koor dafa doon weer boo xam ne weer bu barkeel la weer bu neex la weer bu noppale la waaye boo ci duggee rek dafay mel ni dafay gaaw lool nag. moo tax loo ci man ci lu baax rek na nga ko gaawantu daal nga def ko daal balam lay tàgg. kon mbokk yi loolu lañ def waxtaane woon bi passé. tey nag li ñu indi mooy xiyaamul layl. xam ngeen mooy taxawal nag guddi yi taxawal guddi weeru koor yi. xam ngeen mbokk yi Sëñ sallallahu alayhi wa sallam nee na man qaama ramadaana imaanan wa ihtisaaban gufira lahu maa taqaddama min danbihi. Sëñ sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ni taxawal na guddi weeru koor yi. taxawal gi mooy lan li ma day wax rek nga xaar ba 1h du matin 2h nga jàpp ba sell nag fas yéenee taxawal guddi gi bañ kaa nelaw yépp nag. moo tax dañuy bañ sax nga dog lu ëpp loo xam ni day tax yow dootoo mënatee jaamu yàlla. kon na ngay dog lu yem nga xam ni di nga mën a jóg ci guddi gi nga julli. waaye am na tamit ñi naan duñ mënuñoo jóg guddi gi. kay da nga koy jéemal sa bopp nag. nit lu mu mënul amul. nit lu mu bëgg a def rek da koy def. nit ki lu mu bëgg a def rek da koy def. kon na ngay jéem bëreeg sa bopp parce que seytaane kat jëng nañ ko. léegi yow sa bopp rek ngay bëreel xeex ak moom ba moom ko ba gañe ko. gañe bi mooy lan nga forcer sa bopp jóg 1h 2h fas yéene julli nag ba 5h du matin. du julli rek sax danga ci boole julli ak def ay azkar def yeneen genre jaamu yàlla yooyu lu mel ni ay tudd yàlla ak jàng alxuraan ak yooyu. mbokk yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne taxawal na guddik weeru koor yi te gëm yàlla rek tax nga def ko ak sellal ko nag ba nga koy def nee na lépp loo jiitaloon avant weeru koor bi di ñëw yàlla jéggal na la ko. kon ñuy ñaan di ñaaxaate di wax ne sooy dog da ngay dog lu yem ba pare teel a tëdd. boo teelee tëdd rek di nga teel a yeewu waaye nag mënoo toog di xoole nag ba yenn heure yi ngay jóg di taxawal loolu moom mënul nekk. il faut nga nelaw sa nelaw yu doy ba pare ndax nga mën a jóg daal di taxawal guddi weeru koor yi. damay wax toujours ne guddi profito weeru profito ci la ñu nekk. kon nañ leen profito jaamu suñu borom. may wax toujours ne est-ce que déwén dinañu fi fekk yàlla nañu fi déwén fekk waaye tamit nañu am loo xam ni dangay dalal sa xel dina dalal sa xel ci ak jaamu yàlla. comme que nag weeru profito la kon guddi yi Sëñ sallallahu alayhi wa sallam mu ni képp ku ko taxawal rek jéggal nañ la sa bépp bàkkaar. kon mbokk yi nañ leen góorgóorlu bu baax profito ci guddi yi nañ leen profito ci guddi yi ñu jaamu ci suñu borom di ci ñaanal njaboot gi di ci ñaanal réew mi di ñaan tamit li nga xam ne moom lañ bëgg ci àllaaxira. kon boog maa ngi ñaax sama bopp di leen ñaax ne taxawal nag guddik weeru koor yi. yàggul benn weer yàggul yow yaa ngi nekk fukki weer ak benn weer ñëw ci moom lañu wax nañu woor. bu ñu sañoon sax wallaahi ni weeru koor bi noppalee nii ak li nga xam ne ngëneel yi nga xam ne moom moo ci nekk ak tiyaaba yi nga xam ne moom lañ ci mën a fàgg wallaahi daf doon ëpp sax benn weer bii nii. ndax nag àllaaxira de mu ngi ñëw te dafa doon àllaaxira dafa doon mujjug jamono. àllaaxira dafa doon loo xam ne daal du jeex ba mukk àddina bi loo dund doo passé téeméeri at wala boo ko passé tamit
li ci tegu du bari te àddina dañ fee ñëw rek pour préparer dem àllaaxira comme que nag dañoo ñëw pour ut yóbbal nañu góob a góob yóbbal bu baree bari nga xam ne suñu demee dinañu am loo xam ne moom la ñu war a mën a bu ñu ko wanee ñu xaw a sax kontaan waaye bu fekkee ne jéemoo dara bés bu ñëw dem te bés yi dañoo gaaw yoo xam ne bés yi gaaw nañ gaaw goo xam ne da ngay xool rek boofu ba nga fi juddeeg léegi rek ñaata at nga fi am ba tax yomal xiyaamee danga naan rek est-ce que yow demoon nga sax àddina buñ la laajee ñaata at nga def ci àddina nga ne est-ce que man def naa fa benn fan sax est-ce que man def naa benn fan bu mat àddina defe naa genn wàllu fan laa fa def de ndax yàgg gu àllaaxira yàgg parce que foofu amatul dee dund rek la ba faaw comme que foofu amatul dee dund rek la ba faaw te dañ ñoo indi fii pour ñu wut yóbbal pour lu ñu yóbbu foofu nañ leen profité bu baax a baax te xam ne àddina bi ak a yàgg di àddina yàggul dara àddina yàggul kon lépp loo xam ne da nga ci góob ay tiyaaba loolu moo ñu fi indi suñu borom subhaanahu wa taala dafa wax mu ni binduma nit ak jinne lu dul nañ ma jaamu dañ fee ñëw pour jaamu yàlla dañ fee ñëw pour wut yóbbal bu ñu yóbbu àllaaxira kon nañ leen profité ñu góob ay tiyaaba yu baree bari yuñ mën a yóbbu comme que nag képp koo xam ne taxawal nga guddik weeru koor bi te gëm yàlla rek tax nga taxawal ko ak sellal ni nga koy taxawee ñu jéggal sa bàkkaar yépp loo jiitaloon kon nañ leen profité li des sax bareetul waaye nañ leen ci profité ci guddi yi taxaw ci jaamu ci suñu boroom ba bër set su ko defee ñu am tiyaaba yu dul jeex suñu boroom jéggal ñu suñu bépp bàkkaar kon lii lañ indi woon tey wa aqulu qawli haza wa astaghfirullaha li wa lakum wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu